aywa nee na jam sukk wala ma bàyyi ba waaja ñëw allahu akbar jam sukk ayu aywa si tàcc leen am na lu mu wax de mu woy bu benn ustaas taxawoon fii yenn saa yi mu ni ko tàcc ci lay baax yee muy dóor ci air bi lii daa wóor yéen a ko jàngal seeni élève kay si nee na si mu boy macha allah tàccu leen bu baax a baax premier bi jàll nañu xool aywa tataj taj tataj taj noonu ngeen di tàccoo tataj taj tataj encouragement encouragement mu gaaw aywa ñu may ko mu di école ne ñu may ko mu continuer dafa Pam Ndiaye aywa deuxième intervenant ma nga noonu ñu xool xale yi bu baax a baax ceinture vert bleu macha allah HLM Karaté Club liggéey bi rafet na chaque année ñu indil ñu yu ama am solo macha allah kaay leen toog boor bi moo gën a wóor waaw kaay leen toog boor bi moo gën a wóor yooy nga Shikadashi man Merci, mën naa Pape. cee mucc Saluer. man ne yaa nidan yooy kudi it ni deux it ni ge san deux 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 it ni it san yame yooy Shikadashi saluer kata kion yooy ni deux it ni deux deux trois cinq waay ni deux Shikadashi saluer yooy Shikadashi saluer yes me HLM Karaté Club macha allah jërëjëf vraiment macha allah waa HLM Karaté Club démonstration bi gàtt na am na solo dafa mel na xale yëpp fi lañu jàngee n'est-ce pas ci daara ji incha allah ku ci bëgg a bokk rek bu ñëwee fii ci oustaz dana la booleeg ñi yore salle bi ñëpp ko war a def su ko defee léegi kon ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy club Karaté Fatoumata Bintou Niass Kër Massar ñoom tam ñu indi seen wàll ci démonstration. En place. nga dugal leen ñu dem en place wala ñu bàyyi Samba Sensei Samba mu dem ak ñoom ci club Karaté soxna Fatoumata Bintou Niass Kër Massar. yooy Shikadashi re yo circus kabay avancé Guédel Braille jàkk sukki ay
Ate. Hey. Hey. Sam. Ate. Ainsi yokk may jéeri delloo tànk bi si ginnaaw. Hey. Sam. Ate. Ode Utsuuke Yakusuki Ich Nei Sum Ode Ei Nei Sum Ode Yo Asi Re Sulaiman waa Kër Massar Yooy kooku sama turandoo la ah ki ci kanam noona ki man waaw kooku sama turandoo la Nasi ni mu def tànk gannaaw bi laa nit waaye maa ko gën a aay nag Re Yo Hiyen Yondan Ei Ei allah akbar tàccu leen Yo tàccu leen waay Asi gis naa oustaz bu xoole ba yuut ngaang la def ñoom ñett ñi ñëpp nag mokkal nañu alquran alkarim alhamdulillahi rabbil alamin Souleymane ren la mokkal Dame ren la mokkal Babacar mokkal na bu yàgg macha allah jërëjëf macha allah dernière prestation Kër Massar temps bi le temps fal dernière prestation ñaar ñooñu nag ay mag ak rakk lañ ci dëgg-dëgg xaw ma nag ci xeex Seydou Nourou Cheikh Omar Seydou Nourou Sy Cheikh Omar Sy bàyyante leen xel ay mbokk ngeen Sa Yo xolu yërmaane dugg na ci Sa loolu ma gis Bus Dernière prestation dernière prestation kon mi ngi jeex Bus ndeysaan ñu ñëpp ñu ngi jàng ci daara ji Sam Sam Oh Iliman Yo Yo massa waay Hey macha allah waa Yemen Seck ñu jege si defal ñu Nachid Yemen Seck oh macha allah Nasi tàccu leen bu baax a baax waa Kër Massar tàccu bu baax HLM